كلهم رجال ونسان بايو كين نينا بايو كين سين ديف جي سيغوندا سين ديف جي سيغوندا رافيت نا لول رافيت نا لول لي ليفيسس ليفيسس نيان نيان تو فاس باسيفو تو باسيفو تاخو تاخو تي جابوت جي تي جابوت جي تي طالبي يي تي طالبي يي لول رك مو فيسس لول رك مو فيسس خبالين نالين خمالين نالين طالبي يي طالبي جي كين غانو لين kenn gënul leen loolu wax na ko sëñu tay bay bu ben du ñaar né loolu wax na ko ba tay jébal na la sa bop ëd nak alakhir jébal na la sa bop ëd nak alakhir loma def loma sant ma def ko loma sant ma def ko loma téré ma bako loma téré ma bako yëkkati sama poos dila jox yëkkati poosam dila jox dila ñakkal dila ñakkal jur tuddé la jur tuddé la am doomi jigen jox la am doomi jigen jox la jébal la lepp jébal la lepp bay fa rek loko fa ab bay fa rek ko man di fal kon noy len sante bu baax kon neena mi ngi len di sante bu baax ñi xey ñoy suñu rak ma ci ñi nga xamne moy seen rak ñu mok seen aliou ñu ngi len di sante neena ñu len di sante bu baax di len gëreum ñepp ñepp bayiwunu kenn bayiwunu kenn liga top liga top yeen ñi gone yi yeen ñi gone yi xola len cheikh rafal lam waxon ci waji do dem nawetan amu lu benn deureum neena xola len cheikh rafal lam waxon ci waji do nawetan te amu lu benn deureum mu diko jox ko cheikh rafal mu diko jox ko cheikh rafal cheikh la wo ay kangam Cheikh Ibrahim Fall wo ay kangam ne len séra len ko ne len séra len ko adiyé ji adiyé ji deureum bi ak témir juni ak témir juni lepp lepp ño bokk passé ño bokk pass pass lepp lu ci way di joxé lepp lu ci way di joxé dugalal passé ci biir dugalal passé ci biir ak yéné ak yéné kenn xébal kenn dara kenn xébal kenn dara la ja top la ja top yéen ci sun bop yéen ci sun bop du sun jabatu keur Serigne Mbacké Fall jabatu keur Serigne Mbacké Fall ki respecté talibé yi néna ngeen jox ci talibé yi bu baax te bu len fayé ben te bu len fayé ben yoon ndax talibé yi kat ndax talibé yi kat bay lay no topé bay lañu topé ak barké ak barké yakar cheikh ibrahima ëlëk yakar cheikh ibrahima ëlëk ngir ñu dimbali leen ci aljana ngir ñu dimbali leen ëlëk ci aljana waye gënu ñu leen nday waye neena gënu ñu leen nday de kon delo ci leen seen bop kon delo ci leen seen bop te moytul ma aduna te moytul ma aduna moytul leen ma aduna neena moytul leen aduna defal day jaay de day jaay de day sanké day sanké kon nak kon nak gëna gën jëf fal ko téwé na gën ci diwen yalla nan ko téwé na gën ci diwen seigne ali ngi ñaanal seigne ali ngi leen ñaanal di leen gëreum di leen gëreum di leen sant di leen sant lepp lu fa way jëf lepp lu fa way jëf ngir yalla yonent bi ngir yalla ak yonent bi yalla ko yalla yonent bi sun bi jappandil yalla ko yalla ak yonent bi jappandil defal ñu wër defal ñu ak wër nawet bu wom ta barkel nawet bu wom ta barkel lepp lu ci way yootu lepp lu ci way yootu ngir adiya ngir adiya ak sa tedd nga ak sa tedd nga yalla ko yalla jappandil yalla ko sun borom jappandal kon jere ngeen jëf kon jere ngeen jëf cheikh ibrahima rek am seenu pay cheikh ibrahima fa rek am seenu pay ak seigne barke La ilaha illallah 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 fal La ilaha illallah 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 Buri Allah La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Arange bolam Bay wa ni Allah ni samam Yalla mo ni ko sen bamba mo la mom Rasi ko dox ko sen fexe Sheikh Ibrahim Fall Tekko ko ya no am murid di aw baraw fal fexam mari ba am ngeram bari mo te do to le di jarto fajr ul talaat altine ci guddal sa baye ko fajr ul talaat ni jeppe ko ma am cheikh ibrahima fall fi ci touba barke kon talaat day melni bis la bo xamni cheikh ibrahima fall ko mom waye bu ko seigne bisir fall ko degge da ko japp teye ko ba bis bu ñu ñëw ak mamam fajr ul talaat 6 heures japp 7 heures tay jina serigne gondo fall ni ko wotu ni am son borom yag lool ci and ko wër liggey bi ko fi ñëk fekk di tebeski
mu and ko serigne abdou djiss fall serigne cheikh soda serigne bada fall ak serigne bakka fall cheikh abdou chatour serigne modou fall ni serigne modou fall serigne modou rewinte mi tuddé serigne modou minata fall ñom ñepp ak tayr bi ñu andalo liggéey bu rafet ñu xarité bes bi fim tambalé nak mo dal am xam lo ñu juroom fukki xam doon ay tanif nak ndax ndaj ji joxol mom la jox seigne aliou koy joxe da nga joxe ndaj ji xol la jox baye ma deg legi seigne cheikh solo wax mom li jiba fay bok waye ku na xam na ni seigne bu da mu ko fay seigne aliou ndax seigne aliou defal na seigne bousouba alquran lo xam ni li ñu doon ay guñe tek nañ ci lu bëtt sawo la ma ñama may koku ngay jël mo seigne fall da indi addi ñu waji ci cheikh fall di def waxtano ci keur seigne bousouba alquran seigne fall mi seigne aliou fall yoni ko di baye jox ko timi jundi bolé joxal mako seigne neko ma tambalé ci guddi manche seigne bousouba alquran mo wax ci la ma ñam ni tay man ak aliou fall kon koku yaakaarna ci mënu ko fa waye yini nak boko tambalé fumu yam la ci def yini ko yott da seigne chakou ni doon bu doon yini dong juma ju toll ni kon yini ni lay doon li wajuro mi def ak rakam ko xam ko seigne gunda bi ba nga xam xol seigne cheikh soore loolu ko def fek ba ci yeen yi yor telephone waye nak tambalé la yalla na yeggalé juroom fukki xar la seen yo xam mu ci nek bi mu taxawé seigne cheikh ciokke taxaw seigne fallu mam seigne yop taxaw talibé taxaw sokk yi ñepp fu nek way baye ko fu ñew gis na xari mu mel na wara mel seigne bissou alcorane bëgg lool tay ndax li rek la bëggoon li seigne mo def mom la seigne bissou alcorane bëggoon da biñ koy jëbël moko jëbël ji won jox cheikh ibrahim fall seigne seigne jëm mu tollu ci juroom ñaar fukk xara juroom ñaar kon bu seigne mo ne beurek ngeen yoxu daw songale ko liggéey yegg ci juroom fukk xar kenn ku ne xam na ni am xel dal na njortu dal na yaakar doli ko na ci xam ni li mu jëm faaw mu am ci nap ñong koy ñaanal nak ci dara ji cheikh fall ak seigne aliou fall mi muy liggéeyal sa borom doli ko kartam doli ko bir way yagal fi seigne aliou ñepp wara ñaan mu yag fi amin ci dina fi yag nak ndax seigne bi koko wara gëreum da ko gëreum ci magam ju bax ji seigne mouride tafar mo waxon ni fexel ba ko wara gëreum gëreum ko xaram ak doli wañu dara mom bam noppi gis seigne bakay fall lani won tam dan seigne bass ci ñom ñaar dañu ñaar ñu yalla gëreum seigne bassirou fall xol yi ñu yini won ko lool fi mu tok seigne bada ñaanon yalla seigne bassirou fall xol dess fi egal liggey mom mu jitu ñu ñaar nak bu jeex ci boom ge upp doole su baye kepp doole mo jëk daan ki seigne bass mo togon ci togo bi ñom ñaar bi ni bokki ñaan motax seigne bass baye ko legg seigne gundu ju tok nak fu seigne bass togon fu seene jappale bayam jappale serigne ndax mo wax ci lama ñum ñepp degg nañ mom bimu ñu bisé ci daara ci ñu lim ko jéblon da fédilé wat ak la xassaay waye mom dafa jék kenn du sëriñum ku du sëriñ Aliou Fall ñi mu jébal xari tay kon wi mi nek ak biti rio képp ko xamné ci yaakaar ci Cheikh Fall la nek su ko du sëriñ Mbacké Fall sëriñ Mounda Fall tay ji muy sa jëwriñ ngeen and liggéey bi ko ci xamné day nuyu ci sa alal dalal lan sam xel ci fédilé sax la xassaay mam Cheikh Serigne Touba dañu won mourid dañ ma bet ndax dama leena bet ñu betal seigne touba neena leen ko bet moy da yor ay xewulam jox ñuko yaakaaroon bu ñu joxe xewul yi ñu am ngor delo ko ko ku xol ci koor gi deg jëfum ji ñu yaakaaroon ci la yam gis nga lim def ci tebeski ñaar fukki xar yu mel nan wara mel mom la taxaw nak barki dem ci guddi ma ñu fi seigne fall mais nital ma fi li ma xolal ma fekk ci compte xali bi xari yeewi da di wuti repass ak ngoñ ndax bañ xari daw ndax xar mi buñ ko defere ba melni wara mel indi la ko dang ci gor gor ba boko yox sa kilifa mu mel na wara mel ñu bokku ñom ñaar taxaw fi seigne fall mi di taxaw xari seigne aliou fall seigne cheikh soto taxaw fi di taxaw xari seigne mounde yi ba jibal koko tay mu bolé li seigne mounda fall dajalé mu tollu ci juroom fukki xar mu jibal ko seigne aliou fall waye seigne bissou alkhou xolum sedd na ko alhamdullilah bu xolum sedde xolum seigne mbacke fall sedd bu xolum seigne mbacke sedde xolum cheikh fall sedd waye dal nanu seigne borom bayyi bon bokku tewi dewin kenn ku ne dina xamni nit ku baax dooy jëf jëfum dooy tedd saa yu tedde jëfum ju taxatu ko seigne kon ñoo ngi ñaan ci dara ji cheikh fall li mu tambali yalla ko liggey tewi at amin amin ci lepp and ko gër amin ak
ko yini bam yegale ci lolay cheikh ma ci yakul ci adi dara ligui tebski bokku tok adi di mam cheikh ndax julli len fajar ci bi ni noddu fajar ma yow ñi ngi deg noddu gi ñun ñepp la sun borom wo ay julli len lanté wuyi ci jaaka ji nak war nañ ko xam bayiko xam lolu seug ñu defal ko waxa bi noddu gi daana dañ ko ko ñepp la wo lanté wuyi ñun bayi faale war nañ ko xam kay julli len fajar di len julli tesbar di len julli takusan di len julli tulis di len julli gi tebeski dem na adi yañ ci sun kanam magal ga ak ci sun kanam kam guru su bu digg rasul allah sallallahu alaihi wasallam ci sun kanam way La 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 la